حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجي جاري دي بلوق di ñaan cheikhuna cheikh Mouhamadul Muntaqa suñ borom subhanahu wa taala dolli ko wér guddal fanam liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala di ko liggéeyal sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama di ko liggéeyal cheikh Ahmadou Bamba alayhi akbar ridwanullah suñ borom defal ko ci tawfiix bu kawe njort te ànd ko te ñu ànd ko ak moom di ñaan cheikhuna sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki suñu borom subhanahu wa taala gën koo dëgëral liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal suñu borom di ko liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba di ko liggéeyal islam suñu borom taxaw ko ci te jàppale ko ci te mottali ko itam ay yéenem te ñu ànd ko ak moom di siyaare mbokk taaliba yëpp ci weeru màgg wi nga xam ne ci la ñu nekk di shahru safar di weeru màggalu Tuuba di weeru xam ne bu ñu ko tuddee rek xel yëpp dem ci Cheikh Ahmadou Bamba alayhi akbar ridwanullah mu ci woote ñu santale ko suñu borom subhanahu wa taala ñuy ñaan suñu borom àggale ñu ci bis bi te di bis bi la mu làmboo lépp ci ay leer ak i ngëneel ak barke suñu borom subhanahu wa taala defal ñu ko te tawfeexal ñu yàgg ko fekkee te yàgg ko dundal ci anam gu dëppoo ak ni ko sëriñ bi bëggee. daaw ñu bokkoon ci weccoo waxtaan ci waxtalante ci woon ci tomb bu jëm ci ay njàngat ci dunduk sëriñ bi ay njàngat ci dunduk sëriñ bi suñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. tey nag ñu bëggoon waxtaane lenn ci melo yu murid sadiq ak lenn ci ndénkaane Serigne Touba alayhi akbar ridwanullah. murid sadiq nag buñ ko waxee mook cheikhul kaamil ñoom ñooy ànd waaye buñ leen waxee ñoom ñaar itam yoonu siratal mustaqim moom mooy tax itam ñuy wax te ñoroo moom moo di yoonu jaamu yàlla ak sabba yàlla ak topp suñu borom subhanahu wa taala. murid sadiq nag buñ ko waxee day delluwaat ci tasawuf itam moom mooy ihsaan ci anam gi ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàngale te moom mooy jaamu suñu borom ba mel ne ñu ngi koy gis te xam ne bu ñu ko gisul moom yàlla moom suñu borom mi ngi ñuy gis su ko defee suñu lépp dañ ko koy delloo ci anam goo xam ne day set te day sell ci pas-pas yu sell ànd ak jëf yu sell te ànd ak yéene. kon murit buñ ko waxee day delluwaat ci yoonu suñu borom waaye day delluwaat ci li nga xam ne moom mooy tasawuf nag ci njàngalem Sëriñ Tuba muy delluwaat ci njàngalem mbooleem gaa yàlla yi fi jaaroon di delluwaat ci njàngalem rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te mooy ni mu wax rek ne xaddu tasawufi la dal Ghazali tajriduna qulubuna lil wali. tasawuf buñ ko waxee moom mooy fexeel ba suñuy xol ñu rafleel ci lépp lu dul suñu borom te jëm itam ci nga xam ne moom mooy suñu borom subhanahu wa taala. tasawuf itam boobu buñ ko waxee rek ci saase kon iraada day ñëw te ki nga xam ne moom mooy amee melo woowu dina mel jëm ci yàlla moom mooy ki ñuy wax al murid. Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ñuy wax ne xaddul iraada bi qawli saada tarkul murid moo alayhi aada. iraada buñ ko waxee murid mooy ki nga xamee ne dafay bàyyi lépp loo xam ne rek aada la woon nga xam ne dootul jëfi ni rek mu nekk ay jëf li tubaab di wax de la vie courante waaye ay jëf lay doon yoo xam ne jëfi topp la wala muamalat yoo xam ne itam jëfi topp la doon ndax lépp rek ki nga xam ne moom la ñuy wax al murid dafay delloo lépp suñu borom subhanahu wa taala. al murid mooy ki nga xam ne lam yurid shay'an siwa mawlaahu ki bëgg yàlla kese bëgg jëmmam ja nam ma àgg ci moom nam ma am ngërëmam nam ma jege suñu borom subhanahu wa taala kooku mooy ki nga xam ne moom la ñuy wax muridullah. murid mooy ki nga xam ne dafa am xasdu li wajhillahi dafa am jubluwaay gu mat sëkk ci jëmbi suñu borom subhanahu wa taala. murid itam buñ ko waxee ab saalik lay doon mooy koo xam ne dafay sóobu ci yoonu ngërëmal yàlla yoonu jaamu yàlla gu set yoonu jege yàlla yoonu am cër ci suñu borom subhanahu wa taala. murid itam buñ ko waxee mooy koo xam ne mutajarrat la doon an irada koo xam ne daal day raflewu ci lépp loo xam ne rek nammeeluk boppam la nammeeluk aada la nammeeluk cosaan la ngir nam ma jëm ci nga xam ne moom mooy sunu borom subhanahu wa taala ak nam ma jege suñu borom nam ma àgg ci nga xam ne moom mooy xadratul ilahi yi jege yàlla lool am cër ci moom. murit
itam ci ni ko njàngale Serigne Touba si ko Cheikh Ahmadou Bamba alayhi ridwanullahi waxee day doon jaam boo xam ne ku gëm yàlla lay doon waaye itam ku wommatu ci ndigalam mi lay doon waaye ku taxaw itam ci ihsaan boobu moom lay doon. kon melo yooyu moom mooy meloy murid saadix ci namm gi mi nam ma jege borom bi namm gu mi nam ma am cër ci moom itteem gépp daf koy jox suñu borom te itam day doon koo xam ne maanaam saxalahul ibtida day wér cee ci ne moom mi de ku judduwaat la ku tàmbale la ngir soobu yoonu jaamu ak sàbbal ak sellal jëm ci suñu borom subhanahu wa taala kooku day daal di doon ci li Abu Hamid al Ghazali di wax ne dafay dugg ci mbooloom ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax al mutaqattiin nga xam ne seen jëmwaay mooy yàlla mi nga xam ne tabaraka wa taala azza wa jalla mooy borom jaam ñi di borom bindeef yi subhanahu wa taala. murid boobu nag Sëriñ Tuubaa leeral na ko lu bare ci xasaayid yi nga xam ne tasawuf la ci xamle di ko ci jàngale waaye ba ci dénkaane yi mu doon dénkaane yëpp rek boo gëstoo ci biir di nga ci gis mu ci xamle melo woowu nga xam ne mooy melo ki ñuy wax muridullah ko namm ci borom bi subhanahu wa taala. murid bi mooy ki nga xamee ne du doon rek koo xam ne day tiitaroo wala muy puukarewoo kilifaam sëriñam cheikhoom waaye murid bi sax day doon koo xam ne ab sëriñam daf koy puukarewoo ndax bëgg gu muy bëgg yàlla jublu gu mu koy jublu tànn gu mu koy tànn jaamu gu mu koy jaamu ak sàbbal gi mu koy sàbbal. bokk na ci misaal yi sëñ bi di misaal ci xasaayid yi ci melow sëriñ bi xasida googu nga xam ne moom la ñuy wax sifaatu sadiqil muridi mu indi ci ñeenti tomb benn moom mooy mahabbatullahi muy bëgg suñu borom wala mahabbatu cheikh yi muy bëgg cheikhu bi mahabbatu cheikh yi muy bëgg cheikhu bi bëgg cheikhu bi day doon loo xam ne anam gu dëggu lay doon te su fekkee dëggu gi mat na rek da ngay gis ne kon xolub murid bi day aju ci xolub sëriñ bi te bu boobaa itam ci saase murid bi day doon koo xam ne da koy dëggalee li nga xam ne mooy imtisaalul awaamiri muy jëfe ndigal yi ak watandi ko tere yi te su boobaa itam day ànd ak li nga xam ne moom mooy rékki ak tànnam waaw ndax ci yoonu tasawuf yoonu yàlla la aw te yoon woowu suñ borom booy na ko ak cheikhul kaamil bu ko mate sëkk bu xam yoon wi man caaw mate da ci woo mate su ko defee nag day dal di rékki ak tànnam tànn li nga xam ne moom lañ ko tànnal te lañ koy tànnal lépp rek luy dëppoo ak ndigal yàlla la lañ koy tànnal lépp itam day dëppoo ak daw li nga xam ne moom mooy tere suñu borom bi subhanahu wa taala su boobaa itam dafay taxaw ci liñ naan tarkul i'tirad mooy bàyyi li nga xam ne moom mooy diital du fa nekk di am chak wala muy am ci baatin wala ci zahir gisin wu ñaaw wala muy ñaaw njort wala muy indi xelam di ko teg ndax moom dafa doyloo cheikhu bi te cheikhu bi mat ku sëkk comme la ko war moom mooy mu rékki ak tànnam waaye la ko itam moom mooy mu bañ di respecté wala am benn gis-gis boo xam ne rek bu wuute ak teg ko ci yoonu jëm ci yàlla subhanahu wa taala lay doon. moo tax murit martaba la maqaama mu ñuy taxaw la ndax ki gëm yàlla wóolu ko tey womatu ci ndigal yi tey sellal kooku mooy ki nga xam ne léegi taxaw na ci doon ab saalik fas yéene aw ci yoon wi dox dëgg ngir dem ci suñu borom àgg ci li nga xam ne moom mooy ngërëmam. misaal nañ ko itam ci baatu murid sadiq ci méem gi mooy li nga xam ne moom mooy mahabbatu cheikh yi ba tey mahabbatu cheikh yi mooy bëgg sëriñ bi ak li nga xam ne moom mooy rufqa mooy ay àndandoo yoo xam ne seen itte ak seen pas-pas moom mooy suñ borom subhanahu wa taala ni ko Sëriñ Tuubaa leeree ci xoqal bukaa wa rufqatun wa huwa ixwaanun lahum himamun. kon miimu murid day dellu ci mahabbatu cheikh yi waaye raagi day dellu ci li nga xam ne moom mooy rufqa yaagi day dellu ci li nga xam ne moom mooy yaqinul qalb yaqin kóolute gu mat sëkk ak ngëm gu dëgër goo xam ne day àgg ci yaqin ci li nga xam ne moom la bëgg aw coono di ko sàkku booba mu koy àgg ci am ko. dal gi dafay dellu ci li nga xam ne moom mooy dalil muy gidd bi nga xam ne xam na yoon wi te am ndigalu suñu borom ci womatee ci te di la ci womat. sadiq nag saad gi day dellu ci sabru alif gi dellu ci imtisaalul awamir daal gi dellu ci dawaamu alayha xaaf gi dellu ci qalbun salim mooy doon sadiq. muñ gi mooy muñ ci jëfe ndigal yi muñ ci daw tere yi muñ itam bañ a yàkkamte ci li nga xam ne moom ngay sàkku muy ridwanullahi akbar xam ne yàlla moom mooy as-sabuur yàkkamtiwul dara leen lu nekk utal na ko ab te lu jot rek mu def su ko defee tegu coon wi di jox suba di dox ngoon jàpp ci ndigal yi te daw tere yi kémta lay kàttan ba sax gi nga ci sax nag moom mooy tax muy mën a dundal sa xol ak sa xel nga àgg ci xalbul salim xol boo xam ne day mucc day set wecc day tàqalikoo ci lépp ak lépp loo xam ne rek feebar la wala rag-rag yi xol yi
loolu itam danañu yóbbu kon ca la nga xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ko ca tontu ba mu tontu woon doon wax ne murid bi su fekkee bëgg naa jariñu dafay fas ne ab sëriñam Seexul Kaamil moom mooy waasitaam digganteem ak sunu borom subhanahu wa taala te moom mooy doon intermédiaire bi. loolu nag mooy la koy indi ak la muy jër moom mooy yaqinul qalbi la koy indi tamit moom mooy li nga xam ne rek moom mooy sidqul mubayaa muy lu màgg di lu kawe di lu rëy di lu yëkkate ko wax ne bépp murit boo xam ne fas na loolu te xam ne itam sëriñ ba du ko womat ci lenn du dul li ko yàlla digal te du ko womat ci lenn loo xam ne itam da ko teeloo du dul li nga xam ne moom la ko yàlla tere kooke dana làq li nga xam ne moom mooy ay fawaid waxaate it nam ne sëriñ bi mooy doon ki nga xam ne Cheikhul Kaamil mooy doon ki nga xamee ne ca la may womat murit bi isnillahi lay doon waaye du aju ci bakkanam du aju itam ci bànneexam te bépp sëriñ boo xam ne day jéem a womat wala muy womat murit ba ci loo xam ne dëppoowul ak ndigalu sunu borom xanaa dëppoo ak bakkanam ak bànneexam Sëñ Tuubaa nee nag cheikhu boobu doo kooku du ab cheikhu ndax ab dall mudel la nga gis ne kon ci ndénkaane sëriñ bi leeral na ci lu bare bare ci saa si da nga ciy xamee kon lan mooy melow murid waaye da nga ciy xamee kon lan mooy melow ki li nga xam ne moom moo di ab cheikhu ba tey ci ndénkaane sëriñ bi am na ndénkaane yu muy leeral ci li nga xam ne moom mooy murid bi li nga xam ne war na tàqoo ak moom ci genn xasida muy wax ne yow murid bi na nga sax ci fàttaliku sunu borom mi nga xamee ne yaa ayyuhal muridu laazim zikra man yazkuru man zakarahu taxwil aman yow murid bi na nga taqoo fàttaliku yàlla mi nga xam ne képp ku ko fàttaliku mu fàttaliku la nee na boo ko defee di nga am li nga xam ne moom mooy kóolute mu waxaat ne itam na nga taqoo ak di bàyyi xel li nga xam ne moom mooy di ak noddu waaye di farlu itam ci jooxe li nga xam ne moom mooy waxtu yu juróom loolu boo ko defee itam da nga gërëm loolu suñu borom subhanahu wa taala mu waxaat ci ndénkaane boobu ba tey ne da ngay tuub da ngay yéenee tuub saa yooyu yeesal ak njàpp da ngay yéenee tuubal suñu borom subhanahu wa taala boo ko defee da nga dajale li nga xam ne moom mooy njëggalam ca ñeenteelu laabire ba muy wax ne da nga taqoo ak li nga xam ne moom mooy rafet jikko te wattandi ko li nga xam ne moom mooy ñaaw jikko ci juróomeelu laabire ga muy wax ne da nga taqoo ak li nga xam ne moom mooy alwara muy sàmm kii sàmm mooy kii foglu boppam ak di xisaab boppam fu mu toll di bàyyi xel ndigal yàlla yi di ci góorgóorlu di bàyyi xel itam li nga xam ne moom mooy tere yàlla yi te di leen wattandiku muy ndénkaane wax ne juróom benn bayit la waaye am doole lool ci diggante fàttaliku yàlla mi nga xam ne ku ko fàttaliku mu fàttaliku la ak bàyyi xel noonu ak di farla ci waxtu juróom di tuubal suñ borom saa yooyu yeesal njàpp ak di taqoo jikko ji rafet taqoo li nga xam ne moom moo di ak sàmm ba tey am na ci benn ci ndénkaane Cheikh Ahmadou Bamba yooyu muy wax ne murid bi nekkoon na nga taqoo ak li nga xam ne moom mooy juróomi julli waaye itam na nga néewal say wax xanaa ci lu am njariñ kon wax ju bëri ci lu amul njariñ Sëriñ Tuubaa da koo tere waaye bu dee wax joo xam ne ju bëri lu mu am njariñ tamit lu mu bari bari rek aw yu kese la digal ko itam li nga xam ne moom mooy tàqalikoo ak ñi nga xam ne dañ lay wommat ci lu araam ak lu ñu sib loolu kon mi ngi lay tere lu ñu sib ak lu araam waaye mi ngi lay tere sax jaxasoo ak ànd ak képp xam ne boo àndeek moom wommat la ci tere suñu borom yi mu digle ci itam ci laabire googu ne na nga sàmmonte ak teggin jëmale ci ñaari waajur yi ak képp ko xam ne yaa ngi jaxasoo ak moom loolu lépp itam di xam ne rek kon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ay laabireem ak i ndénkaaneem yoo xam ne saa su nekk lu ñu war a taxool la ci biir ak ci bitti am na ci laabire boo xam ne mi ngi ciy leeral li nga xam ne moom mooy saafaras xol dawaawul xalb mu indi ci ay tomb yoo xam ne bokk na ci li nga xam ne moom mooy xiraatul quraan yi mooy njàngum alquran maa tadabbur yu ànd ak setantal Sëñ Tuubaa wax na ne njàngum alquran gu ànd ak setantal dafa doon loo xam ne day laabal xol da koy setal day saafara xol naka la li nga xam ne moom mooy ixlaawul batn mooy féexal sa biir bañ di ko reggal foo toll ak i ñam foo toll yaa ngi koy feesal dell ak ñam loolu ku ne xam ne ne ci tayal loolu la lay jëm ak yee sa bakkan ak sa bànneex naka noonu itam bokk na ba tey ci ixlaawul batn mooy bañ di lekk lu xaraam di suuxat sa biir di ko dundal ci loo xam ne lu xaraam la ba tey ci laabire googu Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ci digle ci xiyaamu layli te loolu mooy tahajjud rek farlu guddi yi ci góorgóorlu ci lu baax boole ko woyoflu ak toroxlu ak itam mujaalasatu saalihiina mooy di toogaale ñi nga xam ne ay ñu baax lañu
kuy toogaale ku baax dana la wàll ay jikko, dana la wàll itam yëg-yëg ak itte jëm ci suñu borom subhanahu wa taala. bëri na ci laabire yoo xam ne saa yoo koy teewlu rek dana la gën a xiirtal ci bëgg ak jublu suñu borom subhanahu wa taala. bokk na ci laabire goo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ko jëmale woon ci benn ci murit, waaye dafa waxoon sax ne ko ba ma koy jàllale itam ci mboolem ñi nga xam ne rek dañoo misaaloon yow ci bëgg ak jublu suñu borom ak sàkku ngërëmam ak aw ci yoonam. dénk ko juróom-benn tomb, tere ko tam juróom-benn tomb. juróom-benn yi mu ko digal moom mooy ngëm yàlla. mi ngi koy soññu ci ngëm yàlla, xamal ko ne ko suñ borom képp ku ko gëmul rek da nga koo weddi. mi ngi koy soññ itam ci li nga xam ne moom mooy wommatu ci ndigal yàlla yi, xamal ko itam ne képp ku góorgóorluwul ku jëfewul ndigal yàlla rek kooku ab faasix la te mooy ku dëng ab saay-saay. di ko soññ itam ci li nga xam ne moom mooy al ihsaan muy rafetal, te rafetal googu moom moo ni ko waxee léegi rek mooy sellal. Sëñ Tuubaa sax daf cee wax ne képp ku sellalul maanaam ak ngëmam ak wommatoom jëm ci yàlla, kookule kuy ngistal la, waaye kookule bokkaale katu yàlla la. muy dénkaane yu màgg yu kawe yu rëy yëkkati ko yoo xam ne daanaka moom mooy diine, ndax moom Sëñ Tuubaa wax na ne ruuxu diine moom mooy imaan. ruuxu diine moom mooy imaan. waaw jëmm ji nag moom mooy islaam. mu wax ne yére yi nga xam ne moom lay taarloo moom mooy ihsaan. ñeenteelu tomb bi mu ko dénk moom mooy atamassuku bil Qur'an, mooy ngoy ak jàpp téye bu dëgër ci alquran. moom Sëñ Tuubaa da koo def ba noppi soo koo digal tamassaktu bil hablil matini murattilan la wax wa bil urwatil wusqa allati hiya nuuru. juróomeelu tomb bi moom mooy taqwa, muy taqwallaahi di ragal yàlla. doomu aadama bi defaru bi aw yoonu defaru faaw mu làmbaayoo li nga xam ne moom mooy ragal yàlla, ndax ragal yàlla moom mooy tax a jàpp ci ndigal yi sax ci, ragal yàlla itam mooy tax a góorgóorlu ci ak ci wattandiku tere yi ak sax ci. juróom benneel ba mu ko dénk itam moom mooy talabul ilmi ma al amali wal adab, sàkku xam-xam ak jëfe ko boole kook yar ak teggin. muy juróomi laabire yoo xam ne ba saari taxaw bépp jullit bu ko làmbaayoo di nga nekk nit ku baax, di nga nekk nit koo xam ne za naf'in bila dararin ngay doon, waaye di nga bokk ci muslihuna fil ardi te da bokk ci mufsiduna yi. waaye itam Sëñ Tuubaa juróom benn tomb mbir yi nga xam ne tere na ko képp ku mu nekk ci yow deesu la limaale ci muslihuna fil ardi, waaye ci mufsiduna yi rek ngay bokk, te doo doon murid saadiq, te doo itam doo jege yàlla, doo am cër ci moom. ba ci njëkk nag moom mooy alxasad, kañaan. na ko bul yéene mukk xéewali yàlla yi di dañ ci kenn, bul yéene kenn itam ab safaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ko iñaan jëfam kañaan nga daf koy lekk ni sawar di lekkee mat, te ku iñaan sax du doon mukk nit ku baax. ñaareel bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa tere na ko moom mooy li nga xam ne mooy atakabur, muy rëy réylu day lu day waa. nit ku baax du rëy te du rëy réylu. al azamatu wal kibriya suñ borom nee na moom moo ko jagoo, te képp ku ko ci fekk si mu lakk la. Sëriñ Tuubaa tere na ko woon mag moomu yaatal tere googu ci ñëpp rek, comme ni ma ko waxee ci njëlbeenu ndenkaane gi. beneen bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa tere na ko moom mooy alxers, muy xër ci àdduna, xër gu jégg dayoo. xër ci àdduna mooy yóbbee nit ñi lu bari, mooy yóbbee nit ki fàtte yàlla, mooy yóbbee nit ki sax ñàkk sant yàlla ak gis teraanga ak xéewali suñ borom yi ci yow. suñ borom ku teral doomu aadama la, teraanga yoo xam ne ku ko doon lim du jeex, ni mu ko waxee ci alquran. waaye doomu aadama bu xër gi dana ko fàttaloo li ko yàlla defal, waaye dana fàtt xelam boobu moytul doomu aadama bi dina jëf sax loo xam ne daf koy sànq te xër googu tax, te lu mu am itam du ko doy ndax xër ga moo ko koy yóbbee. ñeenteel bi ko Cheikh Ahmadou Bamba tere bokk na ci muy li nga xam ne moom mooy al israaru alal maasi, muy nuur ci bàkkaar. leeral na ci sax ne ki nuur ci bàkkaar loolu mandargay texee di la, te loolu lu wér la. képp comme ne yaa ngi dëkkee mooy yàlla te delluwoo ci ginnaaw, boole koog doo tuub te sax ci, bu yàggee suñ borom mere la, génn ci yow rëbb la, te su boobaa da lay boole ci nga xam ne rek wal iyaas billah sawar la leen jëme. yàlla nañ ci yàlla musal. beneen bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba tere na ko moom mooy al buxlu. béy na aayu suñu borom di junj ak nay googu képp ku muy samalo itam Sëñ Tuubaa nee na doo jege àjjana, te da ngay jege sawara, ndax nee na kañaan day sorile aljanna, waaye day xëcc nit ki di ko jegeel li nga xam ne moom mooy sawara. juróom benneelu tomb bi nga xam ne Sëñ Tuubaa wattandikuloo na ko murit boobu, yaatal ko mu àgg ci ñëpp, moom mooy taswif, mooy diital lu baax, sàggane lu baax. loo war def nga di ko sàggane, waxtu julli jot nga nekk ci yeneen yitte, say dog ci sikkar ak i sàbbal ci alquran ngay sàggan ba bis bi di jàll, te temps bi taxawul di la xaar, day jàll. bis bu ñëw dem beneen bis ñëw.
kon murit bi ki nga xam ne dafa namm ci yàlla dafa war fu mu toll muy góorgóorlu njëkkanteeg jëf yu baax yi Sëñ Tuubaa di wax ne képp koo xam ne sàggan na ba yu baax yi raw ko maanaam kooku sànq na dundam teg ci wala yaasu billah wax itam la nga xam ne day dimbalee ci yooyu muy tomb yu bari te bokk na ci tomb yooyu moom mooy tafakkur muy fàttaliku suñu borom subhanahu wa taala teewlu ak settantal ci yi nga xam ne suñu borom mi ngi ñuy woo ci ñu teewlu ci ñu settantal ci bokk na ci itam lay dimbale ci loolu na mu ko waxee ca ndenkaane ba moom mooy di lekk lu dagan bokk na ci itam di yéene jaam ñi lu baax waaye loolu lépp na mu ko waxee ci yey dimbalee ci juróom-benn yi mu ko digal ak juróom-benn yi mu ko tere day dimbalee ci womatu ci ndigali suñu borom yi ak wattandiku tere yi lépp rek Sëñ Tuubaa wax na ci jeexitu ndenkaane ba sax ne tawfeexu suñu borom moom moo cay yóbbu yàlla nañ suñu borom boole defal tawfeex googu yëpp rek def tawfeex yooyu yëpp te saxal ñu si yoon wi nga xam ne moom moo di yoon ni ngërëmam te mu àggee ci ngërëmam melo yi nga xam ne Sëñ Tuubaa jàngal na ko ci melow murid saadiq yëpp yàlla nañ ko suñu borom ràng muy ay melokaan te mooy daanaka ci tënk rek jublu yàlla bëgg ko tànn ko namm jëmmam ja sàkku ngërëmam aw ci yoon jege ko ak góorgóorlu ci ndigal yi ak wattandiku li nga xam ne moom mooy tere yi ndénkaane Sëriñ Tuubaa yëpp itam ba ci jukkati ak yeneen loo ci xool rek da ngay gis ne dalay delloo ci gën a bëgg yàlla gën a jublu yàlla gën a womatu ci ndigal yàlla yi gën koo gëm gën koo wéetal gën koo wóolu waaye gën di teewlu ak gën di seetantal di jëf lu baax di daw li nga xam ne moom moo di ab safaan am itte ak pas-pas ak farlu xam ne adduna bi bërëb la boo xam ne dañ fiy jaar bu gàtt ñun ñëpp te fa ñu jëm moom mooy àllaaxira te luñ fa yóbbuloo lu dul xol bu mucc ngërëmal yàlla daanaka ak perte rek la ñuy jural yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala yóbbu ci màggal gi ak jàmm te la nga xamee ne itam lépp suñ borom dana ko ci def ci ay leer ak i ngërëm jagleel ko sëriñ bi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ko ci santale suñu borom subhanahu wa taala boole ñu ko defal ñun ñëpp te ñu bokk ko di yeesalaat ñaan jëmale ci cheikhuna cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom subhanahu wa taala doole ko wér gën ko fee yàggal te gën ko mottali itam ay yéeneem di ñaan itam cheikhuna sëñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki suñu borom gën koo taxawu gën koo jàppale gën koo mottali ay yéenam ci liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala ak liggéeyal Cheikhul Khadim te ñu ànd ak moom lépp te ngërëm di ko suñu borom di ngërëm itam suñu borom boole ñu ko ak moom di jaare Cheikh Mamadou Bachir di jaare mbooleem mbokk taalibe yëpp rek asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa annahum lam yaliqu bil karama